dalin ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi mbokk yi xibaar yangoog dañ koy doore ret ak ki nga xamante ni ret moom moo di journaliste bi di Adama Gaye démb nag la demoon wuy ji yoon gannaaw buñ ko mayee woon liberté provisoire te ñu tegoon ko loxo ci mbirum ka nga xamante ne nag moom moo fi nekkoon jëwriñ gi ñu dénk wàllum gafaka di Moustapha Ba faatu woon foofee ne ci réewum France. Adama Gaye nag andi woon ci ay xibaar yi nga xamante ne daay tam réew yëpp jot nañ ci loolu nag moo waraloon sax moom ñu daal di woon ko wóolu foofee ne ci division des investigations criminelles ba dañ ko yóbbee ca procureur waaye itam sax daal di woon ko woo démb ci aljuma gi nag yemoo woon ak ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru novembre ngir jàkkaarloog attekat bi moom nag démb daal di nay jàkkaarloog attekat bi waaye nag ñibbiwaat na këram bu ñu sukkandikoo nag la nga xam te ne daal xew na fa démb ci tribunal ba nag moom procureur li mu sàkku ret moom moo di moom mi di Adama Gaye yoon daal di koy daan juróom benn weer yu nga xam te ni du ko tëdd lu ci mënti am daal nag moom li mu xam ne ret moom moo daal di nay sacrifier mbaawam ngir liberté waaye dem sax ngir démocratie bi tam daal gën a mën a aw yoon loolu nag moo waroon nag moom daal jàpp ni sax benn yoon bokk na ci ay nit ñu nga xamante ni jamono bii mën nañoo yàq deru Sénégal waaye dem sax di joxe la nga xamante ni du ay xibaar yu leer moom nag saa itam biñ ko bàyyee mu ñibbi ci këram daal daal nay bind bataaxal yooyee ne daal di wax itam daal moom fa ñu jëm dina daal di retiré bu baax a baax ci seen médiatique bi maanaam daal dootul wax ci télévision ak itam li ci mel noonu lu mel ni saa itam nag ay réseaux sociaux li mu jàpp daal moom moo di sàkku jowaat xam-xam dem sax daal di entamé yeneen mbir yu nga xamante ni daal loolee ne ci fànnum la mbokk yi itam ku ne xam ne ni altine bii di ñëw yamook ñaari fan ci weeru décembre nag ci lañ war a installé 15e législature bi foofee ne ca pencum ndaw réew ma ñoom député yi nag daanaka waxtu 10 heures lañ leen daal di convoqué foofee ne ca pencum ndaw réew ma loolu nag sax ñi ko xam ne rek moom moo di direction bu communication bu assemblée nationale Pastef nag ci fàttali sax ñoom daal nañu am téeméer ak fanweer ci ay député yu nga xamante ni daal ñoom ñoo leen war a teewal foofee ne ca pencum ndaw réew ma ca boobee jamono itam daal député yi donte nag ñoom ñëpp war nañoo dem moom mi fi nekkoon jiitu réew Macky Sall waaye itam sax jiite woon liste bi di takk wàllu Sénégal nag moom daal nay xam ne ni que dafay daal di tekki nombol tànkam en tant que député li mu xam ne daal moom moo di daal moo loolee daf koy daal di seede itam jox ko ña nga xamante ni rek ñoom ñoo ci topp li mu jàpp daal moom moo di loolee agenda am bi nga xamante ni itam daal dafa chargé wu lool may ko muy nekk député waaye itam tamit nag dina yéen bu baax a baax ña nga xam te itam daal ñoom ñoo bokk ci listam boobee ne ngir ñoo xam ne daal ñoom ñëpp sénégalais yi la ñu war a teewal foofee ne lu ci am itam daal moom Macky Sall dak donte nag wax na kàddu yooyee itam daal keneen itam daal ko àddu sax ci mbirum député yooyee ne di Ousmane Diop moom nag sax nekkoon plénipotentiaire ak coordinateur liste jàmm ak njëriñ foofee ne ci diwaanu Thiès Nord moom nag itam daal daal dinay jàkkaarloo démb ak taskatu xabaar yi ci ay fan yi nga xam te ni daal moom moo des ngir daal di installé 15e législature bi moom nag li mu wax rek daal moom moo di Amadou Ba daal ba mu daal di renoncé ci siège am boobee ne maanaam député bi nga xam te ni daal dañ ko fal Amadou Ba bu mu ki del ci ginnaaw moom nag li mu war a def rek moom Amadou Ba moom daal toog foofee ne ca pencum ndaw réew ma waaye itam sax fexe daal ba itam daal ba teewal fa Sénégalais yi loolee la Ousmane Diop daal di xamle Ousmane Diop itam daal daal dina ñëw du baax a baax ci campagne yi nga xamante ni moom la ñu weesu woon ci Amadou Ba itam daal zappe bi nga xamante ni daf koo zappe woon Thiès yooyu yëpp itam Ousmane Diop jàpp ne ni que ay erreur la yu nga xamante ni moom Amadou Ba mi fi nekkoon premier ministre itam daal di jiite liste boobee ne di jàmm ak njëriñ dina ko rectifier waat bu baax a baax gis waat na itam sax ci ay kàddoom moom mi Ousmane Diop nag ne Amadou Ba il faut que nag mu daal di assumer nag xam ne bu baax a baax ni que moom jamono bii moom moo jiite opposition bi kon nag li ko war daal moom moo di taxaw temm nag teewal Sénégalais yi foofee ne ca pencum ndaw réew ma mbokk itam daal dañuy daal di addu ci itam la nga xamante ni jamono bii moom moo xew foofee ne ca université Assane Seck bu Ziguinchor gannaaw nag itam daal yëngu-yëngal yi nga xamante ni nemmeeku woon nañ ko foofee ne ba kilifa itam daal di jël li di seen matukaay daal di tëj la nga xamante ni nag moom moo di campus bi loolu nag moo waral depuis démb ba léegi daal ñu ngi gis ay étudiants yu nga xamante ni ñu ngi jël seen ay bagages ngir génn foofee ne comme nag ni nga xamante ni saa itam noonu la ko direction bu kurus Ziguinchor waxee ñoom daal li ñu bëgg rek moom moo daal situation bi gën a apaisé waaye dem sax itam yëngu-yëngal yi ak itam daal yéen jàppante yi daal di fay jeex tàkk lu ci mënti am daal ñoom ndongo yi itam sax ñu ngi ñaawlu bu baax a baax anam bi nga xamante ni jamono bi noonu lañ leen xañee la nga xamante ni daal moom moo di seen àq ak seen yelleef ndax jàpp nañ daal ñoom leen rek moom moo leen war moom moo di jàng kon nag jàng boobu nag dañ leen war a bàyyi ñu def ko itam sax bokkoon na ci ñoon kaas moom moo di ay
amphithéâtre yoo xam ne dañ ko war a ibbi ngir jox leen ko ñoom ñu daal di ci jàng bu baax a baax. beneen bi itam daal moom moo di nekkin yu metti yoo xam ne itam noonu lañ nekkoon foofee daal loolu lépp bëgg nañ mu dakk ak itam sax jëwriñ bi nga xamante ni moom lañ dénk seen wàllu woowee ne moom itam daal am na ay engagement yu nga xamante ni jëloon na ko ba tey jii nii respecté wu ko wala nag ñoom liñ bëgg rek moom moo di ñooñee daal di respecté bu baax a baax la nga xamante ni moom moo di seen ak seen yelleef ñoom ñii di étudiants yi. dañuy àddu itam daal ci beneen mbir wax itam ci mbiru ka nga xamante ni moom moo di Ibrahima Hamidou Dème nekkoon fi ab juge moom nag itam daal di waxu sa bu baax a baax ci situation bi nga xamante ni daal jamono bii Sénégal mi ngi koy doxee ñëwaat itam bu baax a baax menaces yi nga xamante ni daal Ousmane Sonko saa su nekk daal daf koy def fësal ko loolu moom daal li mu jàpp daal moom moo di magistrat itam daal ñoom dañoo war a def li nga xamante ni itam daal moom moo di preuve de clémence loolu nag Ibrahima Hamidou Dème moom moo ko daal di xamle moom itam sax daal dinay condamné bu baax a baax itam daal ci mbiru ka nga xamante ni nag moom moo fi nekkoon député di Moustapha Diakhaté moom nag daal jàpp nañu que nag jamono bii daal Sénégal seen justice daal dafa am ñaari fànn maanaam dafa am 2 poids 2 mesures li war daal moom moo di taxaw tamit daal xam bu baax a baax Sénégalais yëpp ñoom ñoo yem ci benn point nag li mu bëgg rek moo di jamono bi daal xar kanamu justice sénégalaise daal ñu gën koo defaraat bu baax a baax ñu gën cee bàyyi xel bu baax a baax kàddu yooyu nag daal moom Ibrahima Hamidou Dème mu ngi ko yëkkati itam daal wax ci la nga xam te ni moom moo di xalaatam ci réewum Sénégal ni muy doxee mbokk itam daal wax itam rek ci biir réew mi wax la fa xew lu mel ni saa itam ay samba boy yu nga xam te ni daal ñoom dañuy daal di dugg ci biir réew mi yenn goxaat yi nga xamante ni ñoo gën a fasantikoo xaw a gën a rukke fii ci biir réew mi dafa def di def seen toj-toj loolu nag itam sax moo waral démb ci àjjuma gi daal yemoo woon ak ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru novembre nag ci waxtu 8h ñoom samba boy ne daal dañoo daal di songu village boobu ne di Bambadji ak xare Kena nekk dem daal foofee ne ca Saraya ñoom nag sax ëpp na ñaar fukki nit yi nga xam te ni daal dañoo armé woon yëkki seen i ay ndaamaar di dugg ci ay bërëb di fa nangu ay téléphone portable ak itam sax ak i marchandises yi nga xam te ni daal yooyu yénn ci ay commerçant ñoom ñoo ko moomoon lu ci mënti am daal ñeneen sax ñu bëri ñoom nag nekkoon nañu ñu nga xam te ni daal dañu doon voyager dem ci yenn goxaat yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ca zone boobee ne lu ci mënti am daal mbir mi bi mu amee sax ci lañ daal di woo ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di waa gendarmerie ngir daal di intervenir boobu nag fekk na saa itam bay wéy na mbuus ndax boobu fekk na ñoom samba boy yi daal nañuy àbb seen tànk daal di daw lu ci mënti am nag jamono bii ñoom waa gendarmerie itam daal nañ ci ibbi ay enquête ngir xool dëgg-dëgg samba boy yooyee ne ñoom ñooy ñaan ak itam fan lañ daal di jógee ngir itam daal gën a aar kaaraange sénégalais itam loolu moo waroon nag itam ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di ab police ci élément yi nga xamante ne itam daal ñoom ñoo nekk ci commissariat yu poste yu Sénégal yëpp nag daal dinañuy wàcc sur le terrain itam daal ngir daal di def la nga xamante ni moom moo di seeni ay visite de terrain waaye dem sax yi daal di xool itam ña nga xamante ni daal ñoom la seen pexe jubul ci opération boobu sax itam moo waraloon nag ñoom ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di policiers yi daanaka teg nañ loxo lépp 300 nit ak ñaar fukk ci ñoom nag daal ñaar fukk ak ñeent yi daal dañoo daal di mandi woon ci penc mi am ci itam daal itam yeneen ñaar fukk ak ñeent yoo xam ne daal ñoom daal seen pexe jubul waral nag ñu jàpp leen am ci itam sax ñu bëree bëri ñoo xam ne itam daal ñoo ñeeli leen jàppee rek moom moo di yor li nga xamante ni moom moo di sinay bar jàpp nañ ci ay oto yoo xam ne itam daal seen ay borom daanaka yoruñu woon pièce loolu lépp daal nekk ay taxawaay yu bëree bëri yu nga xamante ni police def na ko ak itam sax daanaka lépp juróom fukk ak juróom-ñeent ci ay oto yoo xam ne daal dañ leen daal di téye nar leen yóbbu fourrière waaye itam sax juróom-ñeent fukk ak itam ñaar ci li nga xam ne itam daal ay moto la yu nga xam ne daal itam loolu lépp nag seen ay borom daanaka teguñu ci benn yoon ci yoon loolu nag moo war saa itam ñooñee nga xam ne nag ñoom ñoo takk deri loolee la ñuy continuer ngir gën a aar kaaraange sénégalais yi fépp ci biir réewum Sénégal am ci sax itam yeneen samba boy yu nga xam te itam daal ñoom lañ leen jàppee rek moom moo di mbirum sinay bar opération yooyu itam sax moom moo war itam daal ñu daal di àddu ci beneen mbir bu nga xamante ni xew na diggante Yaraax ak Wakaam foofee nag sax ña nga xam te itam daal ñoom ñoo yëngu ci wàllum octis daanay jàpp daal juróom-ñaari nit yoo xamante ni ñoom ñëpp daal ay trafiquants de chanvre indien lañu ñoom nag sax liñ jàpp ñoom ci chanvre indien daal mat na 200 kilos ak ñaar fukk ak juróom yoo xamante ni daal lépp chanvre indien la woon fekk nañ itam ci ñoom sax ñaari pistolet yoo xamante ni ñoom ñoo ko yoroon ak itam ñaari munition ak ay paire de ciseaux loolu lépp nag la nga xamante ni nag ñoom ñoo di samba boy yooyee ne ñoom ñoo ko yoroon leen jàppee sax foofee ne ca place bu Yaraax diggante guddik ñaar fukki fan ak juróom-ñett jàpp ñaar
fukki fan ak juróom-ñeent diggante 2 heures du matin jëm 5 heures du matin opération boobu nag saa itam daal moom moo daal di permettre ñu daal jàpp benn commerçant bu nga xam te nag mu ngi woo ki turu Condé ak itam seen chauffeur bu woo ki turu A Diop ak itam sax ñeneen nit ñu nga xam te ñoom ñëpp daal daanaka ci ñaawteef yooyee ne lañ bokkoon ñoom ñëpp saa itam daal ci mu ngi dëgg nag daal dinañuy avoué ni que loolee ne ci seen loxo la nekkoon ba dañ leen jàppee placé leen en garde à vue du ñàkk sax itam daal altine bi di ñoom ñëpp ñu daal di leen jël yóbbu leen foofee ne ca procureur ngir xool ana fan la wànnante di mujj ak gëtëm mbokk yi mu ngi noonu am nañ mbégte kontaan te ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk di ci seen revue de presse waaye nag mbokk yi du ñam foofu dañu koy ànd ak itam ci la nga xam te ne moom moo di seen rubrique fait divers mbokk yi fait divers tey bi nag dañ ciy ànd ak yéen ci benn mbir bu doy waar soxna si ma leen tegal moom gelu jëkkëram moo ko daal di jam ni mu demee dinaa leen ko tegal ngeen déglu leen. léegi ma ñibbi si suñu kër ndax borom kër gi fi ñu luyee woon ma moom borom kër gi ma la luyee léegi bu ma ñibbi si am fi 1 mois rek femme bi dinaa jox ko ay caabi ndax ma la luyee léegi moom ma dem fa di ko wax ma fëgg buntam bañ a du ko ubbi ma ñëwaat si kër gi femme bi waaw man tey du fi naan ndax ñoom guddi gi kenn du nelaw ndax man di kat yëpp sama néeg la ñu dajaroon léegi bu ma xëy dem fa ay 3 heures su ngoon ma fëgg bunt bi sama jëkkër bañ a ubbi ñu dem si palanteer ma femme bi ñu daaj ji palanteer fekk sama jëkkër ki ma def lii si kawlal bi jeer jóob ñu seex ñoom ñaar sama kawlal ma coofaa sama jëkkër ba ñu attañ dak 3 jours jeer romb ma di ma provoqué si guddi gi ma liggéey ba wàcc femme bi ma betta sama néeg chaque jour mo rombe mooy provoqué dama ko faale mais barki dem mardi su guddi dama liggéey ba wàcc dama liggéey togg chaque weer ñu may fay sama taw pap dama doon jàng arrêté léegi fan mardi su guddi ma romb ko mu naan doomi biir la ngeen doon cagay ñu songo histoire ñu xee ñu attañ ñu bàyyi ma ñëw si kër gi toog ba reer ba pare léegi ma reeree ba pare noonu ma waroon a fóot mercredi paan bi may xoojee ndox paan bi may xoojee yére yi am ndox ma génn di ko këpp li ma sa génnoon di këpp ndox mi bay waaye dugg si kër gi mu daw bett ma ak xottu bu tee ñu àtte ñu noonu après ma bàyyi ñu dugg si kër gi ma reer ba pare fekk dama waroon fóot mercredi bi ma xoojee yére yi am ndox ma génn di ko tuur ma turee bay dugg daal mu daw bett ma xottu bu tee moo ngi daw di ñëw mais dama yaakaar day romb naka def man la jël sama kanam ma aj sama loxo bi rek mu jàmm xottu bu tee bi daw dugg kër gi ñu jàkkaarloo kaa bi daal noonu la demee léegi ma dem police déposé police ñëw fa di ko jël si ay mbokkaan dem rawale ka léegi lii nii su genre affaire yi mais bu ma ko fekkee sama nit am na ku jigéen ki fase na ma may na ma sama baat may na ma sa baat maa nga ñaan baat fekk fu mu toog jox ko ay juróomam ndax ñi ma ko kalaamee ay mbokkaam yëpp dañ ne na ma fase ndax sëy jarul lii ndax man li ma dund sëy boobu ba tey maa ngi def te moom maa ngi def effort te moom deful benn effort 9 ans de mariage dañ am moom am ngeen ci doom liggéey may liggéey weeru dee may fay néeg bi samay doom bi ñu commencé jàng dërëm ma mos see dem te ma toog di muñ tey mu ñëw def ma lii maanaam d'accord léegi benn kër ñu séparé dafa nga doon sëy man dama luye woon sama jëkkër mais buñu doon xëy sama kër yaay laay indusé bu guddee ma dem tëdd fan nga loolu nii ci kër gi léegi man de bi ñu doon naanee sàngara moom la tëdd tëggee ma ko léegi ko da cee bokk moom si la bokk loolu la ko daan def avant doroom maa ni mais bi ma nekkee sama ne kenn daaw fréquenté mais temps bi 1 mois ak dul teg li ma def fii chaque jour ñoon dañ feeñoo du ruubi waa kër gi te kër gi këroon locataire la avant seen mariage loolu tamit dafa am waaw dañuy sama néeg la ko daan defee daaw génne comme nii mais depuis moo amoon moom problème toog si kër gi lay def loolu sama néeg moom daan def li nga xam ne moom ay ñaawte yëpp di soit di la dóor wala di la moom mais daaw yëg dumu doon ndax ñemee ñu ma moom laa moom léegi sa ex mari bi moom li nga xam ne yëg na li di mel moom lu mu doxale ñëw na fi fekk ay mbokkaam raw la fekk ay mbokkaam raw ñoom après bi ñu ñëwee ñoom amul kenn koo xam ne jël nañ ko seen kër non non naa loolu at gi raw la nañ ko dem nekk fi ñoom xamoo leen nee na dem sugudi ñoom ko solo yëre ñu si kër gi la finaan ci kër gi fii weekend la gars yi dañuy dem weekend mais leen day gën a wóor d'accord ci loolu ñoom dañu ma doon muñ loo dañoo dem ba sës muñ nañ ñu ko sonn dañoo dem ba sës léegi bi affaire bi amee ñoom ñu sama famille waxuñu mais ñee ñu si dugg moo tax ñoom ñu dugg sama yaay moo doon xataraay dafa fekk sax feebar sama yaay ba tey ji def feebar moo doon xataraay jigéen du dara sama dara ñoo bokk dëkk temps yi passé la fi ñëw fekk dafa am bi papaam gaañoo dafa demoon Mbuur toog fa léegi mu ñëw fi mu ne amul ay yére mu ebbi sans batan mu toog tànn li ka neex dem naka la temps bi moo toog fii la fréquenté fi la dëkk kipp bari ñi gi la dëkk moom yow ma leen na kasa la mooy tout si def liggéeyam fu mu mënta nekk ñu jàppal ma ka wala bu ñu koy gisulee ñu jël ay mbokkaam yóbbu ndax moom fu mu nekk ay mbokkaam xam nañ ko mbokk yi dégg ngeen loolu nag moo nekkoon
réaction bi nga xamante ni moom moo di bu xale bu jigéen bi. Am na itam nag yeneen réaction yu nga xamante ni am nañ ko ndax cas bi dafa xaw a sensible trop. Am na itam tamit beneen waay yoo xamante ni wax na ci wax carrément ni mu demee dañ koy daal teewlu. kal ay saagay ndey ñu ne ma carrément bul dem ma insisté ñu ne ma bul dem yéeg naa ba ci kaw miir bi fekk mu ngi leen di saaga man tamit si laa fi jógee ma dem parce que mënatuma woon tee sama bopp man ma dem waaw léegi sa ëllëg sa si la affaire boobu am si la ñëwee si Ndeye Khady wax dëgg yàlla liggéeykat la jàmbaar la léppam lépp lu mu am moo ko ñafe lépp lu mu am moom moo ko defal boppam heure bu jëndee matériel yóbbu si néeg bi waa ji dina toj matériel heure bu jëndee matériel yóbbu fa mu toj matériel ba keroog Ndeye Khady dem na taal ji reer day toggal waa Sococim dem na taal ji reer ba ñëwaat bi mu ñëwaatee fóot ba pare génn si biti di tuur ndox mi moom ndekete moom mu ngi si benn mbaar bu nekk fii dafa lëndëm Ndeye Khady ni mu tuuree bay oññeeku mu ñëw doxee ko ginnaaw parce que ndey moo ko ëpp doole mu doxee ko ginnaaw nag daggat loxo yi fekkoon ne ndey amul woon a doole jooju kon si baat bi la doon jëm voilà te bu ko daggoon fii ay ven lay dagg bu boobaa xam nga voilà léegi nag ñu jël ko moom yóbbu ko camp bi parce que camp des mariés fii la ñuy fajee ñu dem fa ñoom ñu jàll la ñu Youssou Mbargane ba ñu demee Youssou Mbargane fa lañ nekk 2 heures du matin ba 6h45 la ñuy doog a mën jóge foofu kii gi nga daggat yi butéel yi dafa desoon ci biir yàppa wi laa la wax parce que il faut ñu dindi ko ba pare pour ñu loxo bi yëpp dañoo anesthésie loxo bi yëpp ba mu dee pour ñu doog kaa mën a faj parce que mënuñu ko woon a faj gaañu bi dafa xóot dafa ubbeeku xóot na ubbeeku na si saa si kii kanam gi dafa fees del kanam gi fees na del mujj gi docteur bi dane nañ ko jëndal banaan mu lekk pour ñu war kaa mën a faj parce que instant bi mënuñu ko faj xam nga léegi ñu nekk ci loolu docteur bi ne il faut ñu def urgence ñu def médical il faut ñu bind médical ñu ne loolu amul benn problème ñu bind médical ñu nekk ci di naxantee moom ba ñëw affaire yi parce que mënuñu ko woon a ñëw ñuy def ba mujj ñu ñëw ko biñ ko ñëwee ñun presque ay 6 heures du matin la ñu egg si fii biñ fi eggsee ñoom tëdduñu ba léegi waaw léegi ñu xëy su dem police pour def plainte bi ñuy demee def plainte bi ba pare ñu retourné waat di ñibbisee bi ñu ñibbisee pour nday tëdd léegi man ma yor papier yi pour dem sama kër parce que fii sama kër yaay la pour dem sama kër ba may dem sama kër nag xale bu góor bi man maa ngi dem de waaw mooy jëkkëru Ndeye Khady kii indi affaire yi mooy doxee ma ginnaaw yor barre de fer am te tey jii bu fekkoon woon ne kii di Sada sama jarbaat la moom may chance waaw non alerte parce que moom dem na bay jël pour di ma ko dóor kooku moom moo ko dóor ak tànkam mu daanu bu fekkoon ne kooku dóor kon loolu bu ma dalee rek mën naa ne kon man maay gën a pur sax Ndeye Khady xam nga ñu nekk ci loolu ba ma ne la famille bi yëpp génn te xam nga bu fekkoon ne police ñëwoon na à temps kon du woon demee waaw kon du woon demee nii bu fekkee ne ñun suñu famille dañoo jóg ñoom seen famille jóg rek affaire bi mën naa gën a garaaw xam nga léegi ñu nekk ci loolu ba démb la police ñëw bi police ñëwee démb nekk di daxante ak ñoom sunu waa kër ñoom pour ñu jàpp femme bi nekk sérieux problème ba léegi nii jàpp ñu ko ba léegi nag moom day génn di kokkaliwaate ne xaw ma day zembre des na ngoon gi di alerter loolu Ndeye Khady nekk des na ngoon gi yow def na ko nii ba pare léegi mu ne des na ngoon gi. kon maanaam moom lu mu bëggoon mooy ñu jégali ko. voilà léegi man aussi man tout le temps man maa ngi dem xam nga léegi kii attaqué na ma xam nga kii ñëw na sauvé ma est-ce que suba wala tey ci guddi gi sax manuma defee noonu. est-ce que loolu noonu waxtaan ngeen seeg waa police. waaw dem nañu police mais police dañ ne bu ñu répondre benn provocation
loolu mooy problème bi. mais comme ñoom à tout temps dañ leen di menacé di yor ay armes. est-ce que jotul police am ñu leen boole benn agent boo xamante ni xam nga day nekk ak yéen. ba benn heure bi ñu door a dem parce que loolu moo gën a wóor. waaw parce que ñoom biñ demee démb commandant bi benn numéro la ñu jox. benn numéro lañ jox pour bu dara amee ñu alerté ka moom dane woon démb pour ñu ñëw ñu jël si jaxeer mais mënuñu ko gis fenn xam nga léegi nag loolu mooy problème bi te man li ma gën a kii lii sama problème mooy benn provocation mais léegi bu fekkee ne tamit yow da ngay dem ñu lay provoqué wala ñu bëgg laa gaañ te dañ ne la bul provocation bu boobaa tamit légitime défense tamit dafa am. waaw voilà pour gaañ la wala mu gaañ la tamit ayca mbokk yi mu ngi noonu dégg ngeen la nga xamante ni moom moo di version wu famille boobu noonu ñoom nag waaye daal xam na ni que daal moom soxna si jëkkëram mandikat la daa bett jëkkëram di sekk ak keneen moo tax mu ñaan ko baat léegi nag gellu jëkkër ji daal moo ko jam nekk di zembere jàpp ni moom dara du ko ci fekk yéen itam am ngeen ci xalaat ban solution la war a def yoon tamit instant na police mu ngi jéem a def liggéeyam daal waaye mbir mi daf mel ni dafa xaw a yéex mbokk yi mu ngi noonu li moo nekkoon tey la nga xamante ne moom moo gënoon fës am nañ mbégte kontaante ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk suñu internet yëpp nag suñu yaay Ajaratu Maada Diop ca Thiès kaay quartier Mbour 1 di ko nuyu bu baax a baax ak suñu jigéenu bopp itam Adja Aïssatou Kane di borom kër yaaxa di events nga xamante ni nag moom lépp luy événementiel ci yëngu di ko nuyu bu baax a baax nga xam te itam moom suñu internet la bokk di leen itam booleeg moom rek ngeen bàyyi xel bu baax a baax mbokk yi itam tamit am nañ ci benn produit bu baax a baax boo xamante ni suñu ay partenaires ñoo koy jaay boost naturel yéen ñi nga xamante ni da ngeen a bëgg itam seen néegu see gën a neex waaw yooyu itam daal suñu ay partenaires ñu ngi koy jaay ku ko bëgg rek boo defee commentaire nañu def ci suuf incha allah rabbi woon la noo koy jëlee waaw prix bu yomb la boo ko jëlee daal taatkaar la xam naa daal di nga finaalu incha allah rabbi mbokk yi itam tamit tey tamit di leen di yëgal tey ji le 30 novembre incha allah di gàmmu Alhaji Idrissa Gaye ci Thiès di leen ci invité yi ñëpp nag tey jii daal ku fa ñëw xam naa ne di nga kontaan ci gàmmu gi ndax Thiès Info itam daal dina ko ànd ak yéen en direct et en exclusivité incha allah rabbuna kon mbokk yi ba suba ak jàmm incha allah jërëjëf